Allahu akbar, Allahu akbar. Pour jot suñu vidéo yi am solo da ngay abonné ci chaîne bi bës cloche de notification amee vidéo bi. alhamdulillahi rabbil alamin wa salli allahumma wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmaina amma baad. mbokki jullit yi ñu ngi leen di dénk sunu bopp ragal yàlla ci topp ay ndigalam ak bàyyi ay tereem. su loolu wéyee ñu xam ne aar ab société ci feebar yi nga xam ne feebari jikko la mi ngi war a tàmbalee ci faj benn feebar boo xam ne bu tasaaroo la. feebar la boo xam ne bu wàccee ci ab société nit ñi ko composé duñ faale àqi keneen, duñ faale droit keneen, duñ faale intérêt keneen. dañuy yaakaar ne rek kenn ku ne dañ laa bind ngir sa xaqi bopp, ngir sa intérêt bopp. feebar boobu mooy feebaru bopp sa bopp. kenn ku ne nekk ci sa bopp doo am soxla ci keneen. jullit nag bi xam waru garam ci biir société l'islam dafay bëggal mbokkum jullitam lim bëggal boppam. da koy fàttaliku ci yëg-yëgam, di ko fàttaliku ci ñaanam, lu jiitu sax mu koy fàttaliku ci alalam. jullit boobu day am na lu ko naqari lool, lu ko metti lool su gisee ne biir société bi ay jëmm ngi ci yoo xam ne ñi ngi jëf jëfiin yoo xam ne ñi koy askane lislaam wala ñi koy askane sunna, jëf-jëf yooyee da koy metti lool. day metti ci moom lool ñu àtte société bi benn àtte ne société bi baaxatul, nit ñi baaxatuñ, kuréel sàngam baaxatuñ, loolu daf koy daw. day def effort bu baree bari ngir bëgg nit ñi xam ne xeet wi ba tey jàmm lu baax a ngi fi, lu baax demu. loolu nag daf koy jaral lu bari. jullit bi bëgg nit ñi xam ne ba tey lu baax a ngi ci xeet wi daf koy jaral lu bari. jaral na ko waxtoom, jaral na ko alalam, bu ko laajee sax jaral na ko ak dundam. ci silsila bi ñu bëgg a tàmbali di ci waxtaane lenn ci dunduk ñi waroon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tudde ko silsilatul qisasul jiilil farid, di nettali yoo xam ne ñu ngi jóge ca maas googee nga xam ne ñooy royukaay. danañ ko tàmbalee ci benn qissa boo xam ne ci jataayu Omar ibn al-Khattab ci la amee woon. téere taarix yu bari andi ko, lu bari ci borom xam-xam yi sunna it ñi andi ko ci seen biiri téere, donte wutaluñ ko benn chaîne boo xam ne ci ngay mën a sukkandikoo ba mën a àtte ay góoram xam fu mu toll ci wàllu dëgëre. waaye teewul boo jàngee li nekk ci biir da nga xam ne dëppoo na lool ak li nga xam ne loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jàngaloon saxaaba yi, yar leen ci. benn bis ci jotaayu Omar ibn al-Khattab, ñaari xale yu góor dañoo ñëw jiital benn waay jóge ca kaw ga di ko bëmëx di dox ak moom ba agsi ci kanam Omar ibn al-Khattab. mu ne leen lii lan la? ñu ne ko kii dafa rey sunu baay, kii dafa rey sunu baay. Omar ibn al-Khattab ne ko ndax yow yaa rey seen baay? mu ne ko waaw waaw. lu tax nga rey ko? gëléemam dafa dugg ci sama tool, ma ne ko génneel say gëléem mu lànk, ma for aw xeer sànni ko mu dal ci boppam mu dee. waa ji nettali na boppam li xew. Omar ne ko li fi sës de mooy àtte bi yàlla, rey la.
kon dañ lay rey. foofu boo xoolee da nga gis ne atte la boo xam ne noonu la ko yàlla santaane nafsu bi nafs ku rey bakkan ci lislaam dañ lay rey. waaye li ñuy waar foofu mooy Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu laajul kii ci ban famille la bokk, laajul ban raa la am ci wàllu social ci askan wi, laajul ban personnalité la. li ko itteel mooy atte bi yàlla dal na ci kawam te des koy teg ci kawam. kon loolu wute naag lu bari loo xam ne mi ngi am nag tey ci nit ki ba lañ koo atte gëstu ba xam ku mu doon, ndax ku ko atte dana indi fitnaag du indi fitnaag yu mel noonu. yooyu yëpp itteelul Omar. atte bi yàlla ñëw na day tegu ci kaw ak ku mën a doon. waa ji ne ko yow amirul muminin maa ngi lay ñaan ci yàlla mi taxawal asamaan ak suuf nga bàyyi ma donte sax genn guddi la pour ma mën a dellu sama kër waxtaan ak sama soxna ak samay doom wax leen ne leen damaa def loo xam ne reye ci war te dañ may rey su ko defee ma delsi ndax kat maa ngi lay waatal ci yàlla ne amut kenn ku leen di taxaw di leen defal dara gannaaw yàlla ku dul man. Omar ne ko kan moo ma mën a garanteel ne yow da ngay delsi. waa ji ne cel, nit ñi teew ñëpp itam ne cel, ndax ñoom kenn xamu ko ci aw turam sax xamuñu ko, xamuñu këram, xamuñu ci wan askan la bokk, kon garanté ko du yomb ñu baree bari moo tax ñëpp ne cel. te it garanté bi doonut lu woyof, du garanté ci wàllu xaalis wala suuf wala ak jur, waaye garanté la koo xam ne su kooka dikkut la ko naroon a dal ci sa kaw la jëm, maanaam dañ lay rey, kon du lu woyof. te it atte bi yàlla la boo xam ne it ci loxol Omar ibn al-Khattab la nekk, jëmm joo xam ne xel xalaatul di ñëw fi moom di wax lu jëm ci wàllu intervention wala jéggulu wala naan defal ma lii. ginnaaw atte ba xas na agsi ci moom, kenn ku ne xam na ne ko yàlla waxe rek noonu la koy def. saxaaba yi ne cell, Omar ibn al-Khattab ne cell, xaw a nekk itam ci ak jaaxle, ndax day rey waa ji, xaleem yaag njabootam nga nekk ci àll ba faatu ci ab xiif, wala da koy bàyyi mu dem te kenn garanté wu ko dereti kii ñu rey neen. nit ñi ne cell, Omar ibn al-Khattab sëkk ba mu yàgg mu siggi xool ñaari xale yu góor yooyu, ndax mën ngeen koo jéggal? ñu ne déedéet, doon kay ku rey sun baay dañ koy rey. Omar ne yéen mbooloo mi kan moo mën a garanté waa ji ne bu demee dana delsi? Abu Dhar al-Ghifari jóg taxaw ca at yu bari ya, ca respect bi ko yàlla joxoon, ca dëddu àdduna ga, ca dëggu ga, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne asamaan day tiimul, suuf itam yanuwul ku gën a dëggu Abu Dhar. Abu Dhar jóg taxaw ne yaa amirul muminin man maa koy garanti. Omar ne ko Abu Dhar lii rey la, rey bakkan. mu ne ko doonte rey bakkan la sax, ndax da nga koo xam? mu ne xawma ko. lu tax nga di ko garanté? mu ne damaa gis ci moom melokaani jullit, melokaani ku gëm yàlla, ma xam ne du fen. damaa gis ci moom melokaanu ku gëm yàlla, ma xam ne du fen, ma xam ne dana ñëw. kon ngëm yàlla dafa war a doon loo xam ne su xasee nekk ci xol bi, ñiy gis ay màndargaam ci bitti daa ko war a wone ci mboolem ay jëfam. kon foofu la Abu Dhar sukkandiku. Omar ne ko ndax da ngaa yaakaar ne bu tardé woon danaa la bàyyi? mu ne ko maa ngi dimbali ko yàlla.
waaj a dem Omar may ko ñetti fan ak i guddeem mu dem ngir toppatoo ak njabootam war leen a tàggu war a tàggu ay goneem xool ci lan la leen di bàyyi door a dellusiwaat ngir ñi tax teg ci kawam géttanub yàlla boobu. ñetti fan jàll na ñu jekki ba takkusaan jot nga xam ne jant boobu so moo ci des gisaguñ waaja. Omar ibn Xattaab radiallahu taala anhu dal di génn ca pénc ma yónnee ñi woote asalaatu jaamia mooy woote bi ñu daan wootee su fekkee ne dara xew na loo xam ne daje wut ak waxtu julli noonu la ñuy woote julli di daje daka ñu woote waa Madina gépp génn ñaari xale yu góor ya kalaame si woon génn ñoom itam Abu Dar génn dikk toog sukk fi kanam Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu ñëpp a ngi toog di xool Omar ibn al-Khattab ne ko ana waaja Abu Dar ne ko gisuma ko day amirul muminin ñëpp di cal Abu Dar di geesu jant bi di ko xool lu ci war a des ndax wóor na ko ne amaana li des ci jant boobu soo ba wëttuwul mën naa des ci dundam moom saxaaba yépp ne cell sëgg kenn ku ci ne li nga yëg ci sa xol yàlla rek moo xam lu mu doon kenn ku ne xam na ne Abu Dar radiallahu taala anhu am na place bu mag ci xolu Omar ibnul Xataab lu mu ko laajoon ci lu aju ci àdduna Omar mën na ko koo jox waaye nag xam na ne lii atteb yàlla moomu ko mënu ko koo jox atteb yàlla boo xam ne diisu ko foyee diisu ko dugal ci ay tiroir di ko fàtte diisu ko attee ci situation bàyyi beneen wala ci place bàyyi beneen wala ci aw nit ñoo xam ne dañ leen koy atte bàyyi ñeneen xam na ne dafa généraliser ñépp ak lépp ak fépp dem nañ ba jant bay bëgg a so ñi xool seen waaja muy ñëw sori lool nag waaye di daw ñi seen ko muy daw di njëkkanteeg jant bi so ndax wóor na ko ne ki ko garanté woon bu jant bi duggee rek la naroon a wàcc ci kawam la jëm naka ñu ko seen mu ñëw Omar de allahu akbar ñépp ànd de allahu akbar bi waa ji agsee ba toog Omar ne ko yow dey boo toogoon foofe ci sa dëkk nun xamunu la xamunu foo dëkk kon mënunu laa andi waa ji ne ko mbir mi de damaa xam ne du sama digganteeg yow waaye daa nekk sama digganteeg ki xam lépp kon loolaay li Abu Dar waxoon nee na damaa gis ci moom màndargam ngëm yàlla loolu lay def ci nit ne ko maa ngi nii nag bàyyi naa fa gone ya ak njaboot ga ñu mel ne ay cuuji picc ndox nekku fa lu ñuy lekk itam nekku fa waaye nag dama ñëw ngir àttab yàlla Omar ibn al-Khattab radiallahu taala anhu daal di ne ko lu tax nga ñëw mu ne ko dama ragal ñu dem ba mu yàgg ñu ne daal matal kóllëre jóge na fi nit lu mu wax def ko jóge na fi loolu laay bañ mu dem kon foofu la ñu dellusiwaate ci société ak nit ñi nga xam ne jamono yu nekk ñu ngi ci biir société bi di dox te seen itte mooy aar société bi ba ñu yëg ne diine ji defaroon nit ñi démb mi ngi defar aw nit ba tey kon kooku lay itteem bokk na ci nit ña nañu yëg ne matal kóllëre maanaam loo wax def ko loola jógu fi ba tey Omar laaj Abu Dar yow lu tax nga nangoo garanti jëmm ji mu ne ko dama ragal ñi ne aw yiw amatul ci nit ñi loolu moo tax ma garanti ko Omar geesu ñaari xale yu góor yi ne leen waaw yéen lu ngeen wax xool leen gis leen ñuy jooy ñu ne noonu day jéggal nan ko ndax nun itam
danoo ragal ñu ne njéggal dem na jóg na fi nekkatu fi. kon yooyu kuréel mbokki jullit yi boo leen xoolee kenn ku ci nekk sa ittey bopp ak sa intérêt bopp taxulaa jóg. li la tax a jóg mooy nit ñi nañ yëg ne yiw a ngi ci askan wi ba tey, mbaax a ngi fi, jéggalee ngi fi, matal kóllëree ngi fi. noo ngi dund ci jamono joo xam ne nag yooyu dafa mel ne mi ngi bëgg a raaf, te sun diine day loolu la nu jàngal, moom la feesal dell. Omar ibnul Xataab walbatiku te jamono yi muy wax rangooñ yaa ngi ci sikkim bi radiallahu taala anhu, mu ne ñaari xale yooyu yàlla na leen yàlla fay yiw ndax seen njéggal gi am na solo lool. yow Abu Dar yàlla na la yàlla fay yiw ndax njàqare lii nga dindil sa mbokkum jullit. yow itam yow waa jii ñu doon bëgg a rey yàlla na la yàlla fay yiw ndax nii nga dëggoo ak nii nga matale kóllëre. ma ne kon mbokki jullit yi gii maas nga xam ne mooy ñi yaroo woon fi keppaaru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tasaaroo ci àdduna, ñii nekk ci seenug jur, ñii nekk ci dëkk bi, ñii di àtte, ñii doon ay ndaw, ñii doon ay mag, jikko yooyu ànd daje ci ñoom. ma ne feddlil nanu ne askan wi aajowoo nañ nag delluwaat jàngaat dunduk ñooñu, jàngaat saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba xam ñooy ñan ak yar bi ñu leen yaroon mooy ban yar. yal na nu yàlla jàpp ndalal loolu. mbokk jullit yi, at mu yees tàmbali na bis ne tey, am at jàll na. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne faatoon nanu ci at mu weesu mu jéggal nu ko, lépp loo xam ne ay rëcc rëcc la mu jéggal nu ko, lépp lu doonoon ak càggante mu jéggal nu ko, te at mi ñëw mu may ñu kàttan dan beesaat ci, doonaat ñu gën a jublu diineem, doonaat ñu gën a jublu sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, gën cee jàpp, gën koo dund, gën a dundalaat jikko yu mel ni yii ñuy wax ngir mu mën a tasaaroo ci askanu lislaam, ndax ñi xam ne lislaam nii la mel. su nit dëngee moo dëng, waaye lislaam moom dëngut. kon lii mooy weeru muharram, weer woo xam ne weer wu màgg la, bu bari woon lu ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di woor, rawatina li ci feddliku muy juróom-ñeenteelu fan ba ak fukkeelu fan ba. xëy na xutba bii ñëw du ñàkk mu jëm ca loola, ndax dana fekk lay dox ci digganteem ak koor gi soreetut. leneen li ca feddliku itam mooy ñi yàlla baaxe lu ñuy génnee asaka, waxtu wi ci ay waxtoom la bokk, weneen waxtu wa ca des mooy weeru koor. ku yàlla baaxe looy génnee asaka bu waxtu wi jotee muy weeru muharram, mën nga koo jàpp muy sa weer, at mu nekk nga génne ci sa asaka, ñi jël ko jox ko ñi nga xam ne ñooy ñi ko aajowoo. xam ngeen ne seen mbokki jullit organisé wu nañ ci wàll googu ba taxawal genn kees goo xam ne keesu asaka la, goo xam ne dañ koy jël ca ña nga xam ne ñoom la yàlla baaxe di ko def ci ña nga xam ne ñooy ñi ko aajowoo. te weer wi mooy weer wi nga xam ne ci yiñ gën a yaakaare dajale asaka ci la bokk. noo ngi ñaan sunu borom tabaraka wa taala mu jàpp ndalal xeetu lislaam ak njub ba mu àgg ci tiraanga ak mbaax ak lépp ñi koy askane diine sunu borom tabaraka wa taala ak ñi nga xam ne ñoo topp diineem. toroxte ak ndëngate ak càggante ñi koy askane ñi woon gannaaw diine lislaam, te leneen lu dul loolu bañ a am. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa